Cheikh Ibra Fall dey danañ mën a wax ne ku yéeme la koo xam ne suñ demee ba ci biir waxtaan wi dana bëri lu ci feeñ jamonoom nag mi ngi ko defee ci diggante suufuf si Njabi Fall ak Wàqi ndax way juróom wu góor foofu la dëkkoon muy maam Mudu Fall Roqeya ndax Njabi Fall mooy kër baayam Wàqi mooy kër nday baayam Njare mooy kër ndayam waaye Cheikh Ibrahima Fall bi muy ñëw jamono lu bari feeñ na ci feeñam jamono jële naa ci mag mu ne maam Abdou Awa Njaay moo ko nettali ne ko Cheikh Ibrahima Fall bi muy ñëw jamono karaw gi dafa fees yaram bi mu indaane fanweeri bañ ak lu topp loolu bokk na ci kéemaan yoo xam ne sax demoon nañ ba bëgg a woyi maam Demba Njare ngir mu xool lu mu doon waaye loolu lépp ci mbirum suñ borom la muy koo xam ne korob ba mu feeñee jamono lay way juróom ju jigéen njëkk a wax ci làmmiñam mooy indi naa mbër ci jamono indi naa mbër de waaye xamu fu ñu bàkkoo waaye foog naa ne fi ne jamono xam nañ ne bàkku na ba ne ba dëgg ko Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee jamono ci diggante foofu ma la wax nga xam ne mooy suufu Njabi ak Wàqi dëgg naa sax ci mag mu ne dëkk ba mu nga tudd Touré Atumaan Touré Atumaan ci suufu Njabi la nekk lañ wax foofa la ñëwee jamono mu bokk fu baax ci càlle la goo xam ne soo ko toppoon tey da ngay dugg ci sërif ndax Ahmadu Roqaye Fall ma ko jur Roqaye Njaay ko jur Sayar Maram ba Njaay Fatim Babacar Wàqi Samba Sadio Demba Njari Mbaba Buri ba ca Njaajaan Njaay nga génn ci réew mi muy ku baax ku bokk fu baax foo xam ne ci ndey ci baay boroomi Alxuraan lañ boroom diine lañ lu baax rek lañ xamoon mu jàng nag buñ duggee ci foofu danañ ci leeral ci fu mu jaar ci xam-xam ci gëstu waaye tamit ci yarub lislaam yarub jullit boo xam ne yar nañ ko jërëjëf Serigne Mamour kon leer nañu ci sa kàddu yooyu ne Cheikh Ibra Njabi Fall diggante Njabi Fall ak Wàqi fa la gane àdduna feeñ ci tam bu baax ne ak ganeem àdduna indaale na ay miracle ay kiimaan feeñ ci tam ne càllalaam shérif la kon ku baax ku bokk fu baax loolu nag mooy li ñu alxuraan waxoon ne wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi waaw wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi ku am jiw bu baax boo ko jiyee ci suuf su baax da nga am gàncax gu baax kon ku baax jóge fu baax mooy Cheikh Ibra Fall ñuy sant bu baax ci tontu lu am solo loolu beneen question bi ci tege rek nga xam ne bëgg nañ koo xam ci waxtaan wi moo di nga xamal ñu Cheikh Ibra am njàngam nam doon jànge ak fan la doon jànge Cheikh Ibra Fall day am njàngam lu ci ëpp gënut ay bokkam ndax wax naa ci biir waxtaan wi ne ci tàmbali mi ne ñi ko meññi borom mi xam-xam lañ woon borom Alxuraan lañ ba tax na jële naa ci mag mu ne wéy juróom wu góor bokk na ci ñi ko jàngal Alxuraan ak nijaayam jàng xam-xam boole ci xam lu bari ndax Baye Cheikh Wade Njaay man moo ma wax mooy xalifab sëriñ Mor Njaay Sala sëriñ Mor Njaay Sala ci mag ñi toppoon Cheikh Ibrahima Fall ci la bokk di borom Alxuraan nag Cheikh Ibrahima daana ko def loolu bari ci Alxuraan Baye Cheikh Wade Njaay mu ngi ci kaw suuf di dund moo ma nettali ci làmmiñam na ma Baye Ibrahima Thiam day moo ma wax fa njaareem ama Cheikh Ibrahima nee na ma jàng naa Alxuraan ba mokkal ko tafsir naa it ay téere xam-xam waaye sun borom moo ma ne Ibrahima jamono ju ne li may def ci kenn laa koy def
te jamono ji li may def naa ko ci Ahmadou Bamba ba demal wëri ko loolu moo war a Cheikh Ibra Fall bàyyi woon lépp topp Serigne Touba waaye Alxuraan jàng na ko jàng na xam-xam parce que wax nañ ne fi mu gisee mbirum Serigne Touba mooy kaamil bu mu doon wàcce moom Maam Saliou Fall ba mu gis ca laaya ja mbirum Serigne Touba wax nañ ne bokk na ci fi ko Serigne bi njëkk di feeñu ci jamono booba lu dul nag ba mu ànd ak Maam Saliou Fall ñu ne ci àll bi bay muy koo xam ne ku nit ñi teeloon a yewu ci moom la ci xam ne xam-xam la feese woon parce que yim daan jëf te Serigne Touba daan ko feeñu mu ko daan def bañ jàpp ne dafa wérut mais dafa am lu mu àndal loolu kéemaani Serigne bi ko daan dugg la ci jamono jooju te xamuñu ko woon ndax njàng mag yooyu nag lañ ko jàppe woon sax ak yenn yu ko daan feeñu ndax bëri woon na xam-xam ba jàpp nañ ne sax yooyu bokkoon na ci li ko daan feeñu ci lim daan def ci ay miracle yoo xam ne ndekete booba am na leneen lu koy gane si lu muy gis moom te nit ñi gisuñu ko bi mbirum ko tedd ki ci biir loolu ndax ni mu amee ndimbal moom Cheikh Ibra ci xam-xam li ma lay wax mooy Modou Fatma Fall magama doomi baayam la seeni baaye bokk bi Cheikh Ibra njëkkee jóg ne day wari sëriñ bi xëy na ci ndawam loolu sax dama koy dugal ci biir xam-xam bi nga xam ne yoroon na ko ak baatin bi feeñoon ci moom Modou Fatma teeloon na gis ne magam jiikat am na lu ne ci moom ba mu ne ko man de balaa ngaa dem fenn maa lay njëkk a jëbal sama bopp te booba gisagut ak ku tedd ki daal ne ko boo ko gisee noo koy def mu ne ko jox ko sama bopp mu ne ko xaaral ma yegg suuf def ko fi yow ba mu yeggee suuf jëbbal ko boppam Cheikh Ibra Fall ne ko boole naa sa bakkan ak sama bakkan dénk may seet gisaguma ko loolu Modou Fall maa ko def moo tax Cheikh Ibra Fall saa boo déggee waxam te dëppoo te Alxuraan xamal na waxu suñ duggee ci biir waxtaan wi ci biir danaa la ci indil lu bari lu lay xamal ne Cheikh Ibrahima alim la woon xaafis la woon maanaam xamoon na jàng na mokkal na gëstu na xam-xam amoon na ko ba téye ko waaye dafa gis lu ko gën a ñor ci loola muy Serigne Touba mu toppee ko. jërëjëf Serigne Mamour ci tontu lu leer loolu kon rek xamee nañ ci ne Cheikh Ibra lépp loo xam ne nii doomi soxna war na ko jàng war na ko peeg muy alquranul karim da koo peegoon lépp loo xam ne nii doomi soxna war na ko peeg ci xam-xam xam-xamu diine da koo peegoon ba waaye mu gis ne loolu lépp mënu koo may lim bëgg loolu tax mu wëlbatiku di wuti loo xam ne nii moo gën loola ci moom muy Cheikh Ahmadou Bamba kon Serigne Mamour tontu lii am na solo lool feeñ na ci sax ne magam bi nga xam ne nii moo nekkoon Modou Fatma daa mujj sax jokk ci moom te gisagul Serigne Touba. kon ñu dem ci question bi ci tege mooy moom bi mu jàngee li mu war a jàng lépp ba xam li mu war a xam lépp te nag xame ko fi mu ko war a xamee ndax ay kilifaam ñoo ko xamal ndax xam bi ci gën mooy bi nga xamee ci sa ron kilifa nga xam ne kenn joxewu la nga koy wuti xam-xam waaye say kilifa ñoo la ko xamalal seen bopp ndax loolooy tax jikko jiñ bëgg ci yow ak yépp mën a nekk ci yow ndax doo dem jéggaani lenn fenn kon xam-xam bi jéggaaniwu ko alxuraan ji jéggaaniwu ko ba magam wëlbatiku jox ko boppam ngir pës himma li ñuy wax himma mooy ambition bu mag bi mu amoon te mooy laneen loo xam ne nii mu gën a faw xa njàng bi muy Serigne Touba kon moom naka lay yëgee Serigne Touba ak nan la ko wëree daal ba gis ko. waaw Cheikh Ibra Fall day ni mu yëgee Serigne bi ak ni mu wëree Serigne bi mooy li ma wax léegi rek ci ne Serigne Touba moo ko feeñalal loo xam ne da ko doon gis moom di ko yëg. te ñim nekkaloon xëy na xamugun ko woon ndax nettali na lu bari moom Cheikh Ibra Fall ci bi muy ñëw ci Serigne Touba ndax dëkk ba ñuy wax Siin lay kan Cheikh Ibra Fall nee na bi ma bàyyi koo njabi di wëri ku tedd gi te xëy na gisaguma ko bi ma egsee Siin lay kan nee na fala ma lisaanul àll njëkk a xamale na ma ki ngay seet Ahmadou Bamba la tudd
def na fa kéemaan sax parce que mag nee na waa lii ma lay wax waa Siin laykan xam nañ ko ñoom romb na ca armeel yi Siin laykan ya fekk ku ñuy mbugal ca armeel ya Cheikh Rafal xettali ko too gisi ko teg sëñ Bamba daal di waxoon Baye Cheikh Ndiaye daa bay ndax ci mag ñi la woon nekkoon ngaay Baye Cheikh Ndiaye daa bay dund naa Cheikh Ibra lu bëri ndax Cheikh Ibra Fall la ko yar nee na ko bi ma jógee Mbàkke Kajoor maanaam bi may jógee Njabi Fall ak fi mu jaar muy tey baag fi mu jaar yëpp ba nee na ba may jug Mbàkke Kajoor ndax xam nga kër mutu fa Mbumba Ture jaar na fa foofa dafa doon gëstu mbirum sëriñ bi sëriñ Adama Gueye ak sëriñ Maxtaar Touré ñoo ko romb mu gis leen ba wax ne ñeere bu ñu doon jigéen ma xam ne sëy nañ ba wan na lor ndax Cheikh Ibra Fall nee na ku ànd ak dara ak ku àndut ak dara yomb naa xam ne daan na sagam da ngay sëy ak góor ba dara toppe la ca ko la gis xam ne sa dara nga ci sa koll sàkk ak leerug yàlla daal di waxtaan ak ñoom ñu ne ko ñun de ku tedd kee ñu yónni suñu kilifa mu ne kon su ngeen dëppee ma ànd ak yéen Cheikh Ibra Fall la nettali wax ne ca laa tàggoo sama sëriñ kama doon wër gisaguma ko waaye kama gis ba jàppoon ne mooma ma tàggu ko ne ko kon damay seeti koo xam ne damaa gis ne daal mooy ka may seeti mu xamal ko ne ko ku fi mës a jógee da ngaa dem di faji aajo mbooloo topp la waaye dem di liggéey feneen daal kenn mësu ko fay def tey ngaa toog fii kon ba am gërëmal yàlla Cheikh Ibrahima nettali wax ne maa ko tontu na ko xanaa lu da ngaa xëyoon gis ma mu ne ko waaw mu ne ko ma xëy na la maa ngi dem te mënoon naa dem te doo ma yëg kon ñaanal ma nee na mu daal di may na ma dëkkal kon daal na ma foo jublu yàlla na fa yu yàlla jublu Cheikh Ibrahima gis fa lu doy war nee na ba ma génnee dox ay jéego laa xam ne ñaan gi bal la bismillah yansam ndax nee na fa ma jublu nee na xam naa ne fa la yu yàlla yëpp jublu te mooy Serigne Touba daal di waxoon Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi na ko Cheikh Ndiaye mu ne Fall mu ne ko tànk bu ma séq kënu tàkk ca aras nee na malaaka yaa ngay tàmbalee feetu gis nga ma war a gis sëñ Bamba te yëgguma ca moom ndax ne maa ngi dégg ñu naan ndax yàlla tey ki nga xam ne bu gisee kii gindi jaam ñu gindi ko tey nu gisee nee na moo tax boo gisee xiin yi ñuy tëggum Baye Fall mi ngay dégg Cheikh Ibrahima waxoon Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi ne ko xiin yii ma leen yut doom day ah yéen a ngi koy tëgg nu leen neex waaye ak a wuuteeg na ma déggoon malaayka yi doon ko tëggee xam nga bu ñëwee ba ca biir danaa indi ci li ñuy doon waxtaan léegi ci yu bëri yuñ soppi lii ma lay wax ci la bokk Cheikh Ibrahima nee na ba may jub Mbàkke Kajoor malaayka yi laa gis ñu tiim Mbàkke Kajoor yor seeni tabala naan ku fi njëkk jël nee na waaye bi ma demee ba àgg ci kanamu Serigne Touba Cheikh Ibra Fall nee na ca laa xam ne lay tax a gëne lañ njëkkewul moo tax malaaka yi soppiwu tëggin naan bëgg gëm ak jëf nee na bi ma demee nag ba sukk ci kanamu Serigne Touba ba tàmbalee jëfe ñett yooyu muy bëgg ak gëm ak jëf nee na ñu soppiwu tëggin ñetteel naan foo yem yaa fa yemal sa bopp Cheikh Ibra Fall nee na ma xam ne kon lii du nit yàlla la nga xam ne bi may ñëw sëriñ Adama Gueye ak sëriñ Maxtaar Touré ñi mu àndal Cheikh Ibra Fall nee na Baye Cheikh Wade Ndiaye ma nettali ba tey nee na Cheikh Ibra nee na leeri sëriñ Touba yi dafa mel na faari oto nee na tampi sëñ bi dana di ma nital yoon wi te ñoom ñaar gisuñu ko nee na ñu ngi may indi ci ku tedd ki waaye sëriñ Touba may womatal boppam ndax leer yi dafa mel ne lu def faari oto ne ma dina nital yoonu Mbàkke Kajoor nee na nag bi ma egsee ci dëkk bi Cheikh Ibra nee na dëkk bi yëpp àndoo di leer Mbàkke Kajoor gépp di leer nee na ca laa am sago su toll ne sëñ Adama Gueye dalal ma néeg daaram ba jàll ma ci ku baax ki moo tax ñu bëri jàppoon ne daa jëblu ci sëñ Adama Gueye nga xam ne bi muy egsi ci yoon wi mu jaar ba ñëw ci Serigne Touba moom Serigne Touba moom yàllaa ko teg te Serigne Touba ndax sëñ Moussa Ka moo wax ne Cheikh Ibrahima moo ma nettali la wax de ne mas nay xibaar ak njëbbaloom nee na bis ñu toog mu ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom wax naa la ko raasi ko jox ko say pexe tegtal ko yoon wa am murit di aw ba réew pexe ba am pexe murit ba am ngërëm bari murit te dootu reeri tex texi nee na nee na Cheikh Ibrahima daal di may nettali daal di wax ne mu daal di dem nag Taïba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar mu ne séet na sëriñ Taïba Dakar ci njàngalay xamee pexeem nee na mu tëdd guddi ngir listixaar ba set mu xëy ba tisbaar sëriñ Maxtaar Touré fa jaar leeram nga woon ko ay pexe daan na Maxtaar Touré nga yoru joor yanu ko jëm Mbàkke Kajoor Cheikh Bamba yónni ko ca buur Cheikh Ibra topp cay texe ba gis fa Cheikh Adama Gueye mooy ñaar ñi ma la wax léegi sànni mbilam daal ci ca ngoy mu won ko Bamba mër mu rëy sëriñ bi naan ko foo fexe mu wax ko tegtal ya fa moom Cheikh Bamba won ko la ca moom
mu xam na gis na ko moom mu fa mbiram daal di joxe mu ne ma wax la bis ba ngir mu wóor nag foofu la lay leeral ñaar fukki fan la ci weeru koor xam nga débat yenn saa yi ma gis mu jóg ci ñaata fan la Cheikh Ibra ñëw Mbàkke Kajoor wala ñaata fan la jébbalu du ma ne ñaar fukki fan la ñëw Mbàkke Kajoor waaye ñaar fukki fan la jox boppam Serigne Touba sëñ Moussa Ka leeral na ko ba mu leer ma wax la bis ba ngir mu wóor ñaar fukki fan la ci weeru koor kon mooy ba nga ko joxee boppam bisub dibéer la mbir ma wóor Cheikh Ibra yaa rëy pexe waaw bisub dibéer daal la Cheikh Ibra Fall jébbalu ci Serigne Touba la sëñ Moussa Ka indi te moo leer ndax Cheikh Ibra Fall la ko nettali mooy bi mu egsee ci Serigne Touba nga xam ne ci diggante boobu nga xam ne bàyyi ko na Mbàkke Kajoor ci kër baayam wax naa la na Njabi Fall ak wàqi ak njare la cosaanoo bàyyi fa lépp toppi sëriñ bi jug nag ngir yittey rek xam sëriñ bi ci gëstu ay fu ne mu jaar fa ci ay dëkk yu bari yoo xam bu ñu ko doon lim tey duñ jeexal ci ay tey ba Dakar ak ke sëñ Bamba si la ñooñu foofu yëpp Cheikh Ibra Fall jaar fa ba egsi Mbàkke Kajoor ci tegtalu sëñ Adama Gueye ak sëñ Maxtaar Touré ñi nga xam ne ñoom la tegtaloo egsi ci côté dëkk ndax Cheikh Ibra daana wax ne Baye Abdou Niang moom ma ko nettali bu ma doon baag bu tàbb cib teena ñu lugat ko ba mu génn te ndox ma tuuru góoj ba doggut Cheikh Adama Gueye kay jërëjëf Serigne Mamour ci tontu lu am solo loolu rek maanaam man li ma ci déggee te ñu bari xam naa dañ ko ci déggee mooy doy kiimaan ngoo xam ne nii Serigne Touba doy na ko kiimaan ndax koo xam ne ni yow wax nga léegi ne siin lay kan ba mu fa àggee am na ñoo xam ne nii mi ngi leen di gis ci armeel yi ñu leen di mbugal mu xettali leen defe naa nag koo xam ne ni yow jàng nga li nga war a jàng ci alquran jàng li nga war a jàng ci xam-xam am baatin bu doy noonu boo dee wut di seeti kaneen ka ngay seeti ku jërë yéem la moo tax kenn ci naari gànnaar yi defe naa Cheikh Sidiya Baba la waxoon na ne Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha hasil xalaayiq kullaha mawlaaha ne sëñ Tuubaa daal kiimaan la maanaam yërmaande la rek du fi yàlla wàcce rek ci mbindeef yi ko fi cirib wax nga ci tam lu am solo mooy ñi nga xam ne nii am nañ ak leer gu jóge ci Sëriñ Tuubaa moom mu gis leen rek daal di koy xam ca saasa loola tam ñun war nañ cee jànge ne ndeke leer day feeñ waaye comme leer it day feeñ comme lëndëm day feeñ kon nit war nay teet bu baax a baax di moytandiku di def loo xam ne ni day jur lëndëm ndax saa yu defee lu jur lëndëm rek bu toogee ak nitu yàlla dina feeñ ci moom comme ni nga xam ne nii bu nitu yàlla gisee ko am leer da koy xam ndax Cheikh Ibra Fall noonu mu gisee sëñ Adama Gueye ak kan nga waxoon ni sëñ Maxtaar Touré ñoom ñaar la gis rek xam ne leer a ngi ci ñoom loolu tam li muy tegtale mooy bu lëndëm nekkoon ci ñoom it ma gis ko kon loolu lu am solo la ñu ngi la ciy sant bu baax ci tontu loolu léegi nag question bi ci tegee mooy bi nga xamee ne moom wër na Serigne Touba ba gis ko nag bi mu ñëwee nan la doon liggéeyee foofa ci kër sëñ ba. waaw ni mu doon liggéeyee day bi mu egsee ci ku tedd ki mën nañ cee leeral loo xam ni Serigne Dame Abdourahmane Lo moo ko wax te Serigne Cheikh Mbaye Yaram moo ma nettali dama ci nijaayam la ko jëlee te ñaar sax wax nañ ma te ñaar yëpp nañ ma nettali ñoo bokk te ñu ci ne ay mag lañ kii fekk na fi Serigne Touba Cheikh Ibra kii ci des baayam moo doon ki gënoon a jege Cheikh Ibra Fall ci buy dem ci ku tedd ki waaye nee na Cheikh Modou Fatma Fall mi nga xam ne Modou Fatma mii ma la wax léegi na la moo ko njëkk a jox boppam bu muy wër sëriñ bi te gisagu ko mooy baayam Cheikh Modou doonoon xalifa Cheikh Ibra ko yar moom Cheikh Modou moo nettali wax ne koroog biñ dencee maam Saliou Fall ba noppi te sëriñ Daam Abdourahmane Lo doon ko taxawu nee na foofee la ma sëriñ Daam waxe fekk ma wax ko ne ko dama am lu ma la bëgg a laaj te dama bëggoon a jaar ndaam mu nangul ma loola nee na ma xëy si kaw fekk ko ndaam loolee mu ko nettali nag mooy la Cheikh Ibra tàmbalee ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor loolu lay nettali nee na daf ko wax ne ko dafa am lu mu nee na Cheikh Modou nee na damaa ñëw di ko laaj mbirum Mahdi yu mu ne ma man da loolu xaw ma ko sama téere bi laa xam ba mu yàgg ne mu ne ma kaay waaw ndax Cheikh Ibra Fall sa baay ba xam nga Cheikh Modou nee naa la magi doomi baayam magi Cheikh Ibra ko jur doomi baayam waaye Cheikh Ibra ko yar ba tey muy Cheikh Modou Fatma
moo doon bëkk néeg bi sësoon ci moom rek nga xam danaan fanaan sax ci biir kër Cheikh Ibra nee na mu ne ma ndax sa baay ba Cheikh Rafal nettali na la nam tase woon sun daara jam ñu fekkoon ñu doon jàng ca Mbàkke Kajoor ma ne ko déedéet mu ne ma toogal ma laayale ko biir sëñ Cheikh na ma Cheikh mu doo ko nettali ba tey de na ko Cheikh Ibra Fall di Sëriñ Daam Abdourahmane Lo nee na ma bi mu egsee Mbàkke Kajoor dafa fekk sëriñ bi su xëyee day jël bantam di ko fëgg ci suñuy buntu naan ñu jug leen tari jot na nee na fekk Cheikh Ibra Fall fajar day taxani nee na moom ku ko mas a gis sax nee na fajar nga koy gis mooy waxtu wu muy indee matt mam taxan ci fajar gi su ko sëpparee tasanteeg ñu xëy di waaju tareeg yooyu dem na boo ko gisaatee suba la waat ci ëllëg soosa nee na bu ñëwee ci fajar gi day root ndaa yi bale ëtt bi nee na duggaat àll bi soo ko gisaatee suba la waat ci heure booba nee na keroog nag bi sëriñ bi ñëwee nee na bis yu njëkk yëm fa njëkk te fekk sëriñ bi di xëy di ñu fëgg ngir di ñu soñ ci njàng nee na Cheikh Ibra Fall laa dégg mu ne ca gannaaw sëriñ bi naan ko Mbàkke bàyyil jàmbur yii li nga leen di wax te wax leen li la sa borom wax ñu jariñu ci te nga bàyyi li nga leen di wax nee na bis bu njëkk ba Cheikh Ibra wax loolu ñaareelu fan ba nee na ku tedde ko yoraat bantam nee na yar wi di ko fëgg ci buntu naan jug leen tari nee na Cheikh Ibra Fall nekk ca gannaawam naan ko Mbàkke waxoon naa la bàyyil jàmbur yi te wax leen li la sa borom wax ñu jariñu ci nee na de wax ko xool ñetteelu fan nee na sëriñ bi ci boppam teg seetale gi mu yoroon daal di jublu Cheikh Ibra nee na Cheikh Ibra Fall moom itam jublu sëriñ nee na ñoom ñaar ñu ñëw nee na mel ne ñaari yëkku yu jàppante nee na sëñ bi ne cas seetal ak ndox gi sotti ci seen diggante nee na mu wax ne sëñ daamay nettali de Cheikh Modou Fatma Fall la ko nettali ne ko ñeenteelu fan ba sëriñ bi xëyee nee na dégg naa mu wax ni ku fi jàng indi woon demal feneen seeti keneen kuy jàngale ndax man kat doonatuma sëriñ buy jàngale doo nga yem ci nee na nag sëñ daam nettali ma na ma mag ñi nag jaaxle ndax nee na li leen gën a jaaxal sax ci dañ doon waxtaanee nga xam ne man mii lañ ko laaj man mii lañ ko wax ma dem laaji ko Cheikh Ibra ma dem laaji ko Serigne Touba ndax dañ maa yebal ci ku tedd ki nañ yow mii yaa ñu koy laajal mooy def Serigne bi daf ñoo jàngal nañu nit warta lekk ñaqos moroomu gorom te dañoo gis Ibra Fall ku ko war a moom nee na ñu wax na am ko ne man de xam naa ay maamam laaj ko daamee ca maamam sàngam ba diw sàngam day kenn mos leen a moom ñu ne dañoo gis ñun lu mu liggéey jox ko tayit gis ñu kenn ko war a moom tayit leneen lim ñu wax nañu lu gën jàng la loolu lañ bëggoon a xam sëñ Daam Abdourahmane Lo wax Cheikh Modou Fatma Fall ne ko ñooñee nag man mii lañ yebal ci ku tedd ki nañ yaa ñu koy laajal nee na bi ma egsee damaa fekk sëriñ bi bind nee na ma toog ne suuti mu ne sëñ Daam lu mu doonoon nee na ma ne ko fere yi dafa am lu ñuy laaj nee nañ da nga leen a jàngal na leen nit wërta lekk ñaqos moroomu gorom te dañoo gis Ibra Fall lu mu liggéey jox la ñaareel bi ci des mooy leneen lu gën jàng li nga wax moom lañ bëgg a xam nee na mu ne leen loolu de jébbaloo koy maye. xam nga kon benn tontu bi benn laaj kon ñaari laaj yi benn tontu bi tontu na ko parce que li tax Cheikh Ibra Fall di joxe mooy lam joxe boppam waaw ku joxe sa bopp kay loo am war koo joxe ndax moomatoo dara nee na nag nee na bi ci des waaw maanaam lu mu doon nee na mën a jébbaloo koy maye. nee na ñu ne ko lu gën jàng mun a jébbalul sëñ nee na sëñ Tuubaa ci boppam moo ko wax sëñ Daam mu ne ko waaw sëñ Daam ne ma ne ko Mbàkke waa jébbalu nuñ koy defee mu ne ma daal ngay seeti Ibra Fall ba mu wax la nañ koy defee sëñ Daam Abdourahmane Lo nettali Cheikh Modou Fatma Fall de ne ko maa seeti Cheikh Ibra Fall ca àll ba gis ko na ko man day Fall dama bëgg jébbalu daal laay laaj ma loolu de soo ko defee da nga gën a doon sama xarit daal na ma kaay ñu dem nee na ñu egsi ci kër gi mun a nee na Cheikh Ibra Fall tàng ndox na ma duggal ci biir defal na koy aji màkk daan na ma loo war a def ko daan na ma boo génnee ma watal la sa bopp nee na ma noppi sëñ daa may nettali Cheikh Modou Fatma de Fall nee na bi ñu egsee mun a ma joxal sëriñ bi ñaari loxo te na ko jox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira mooy na Cheikh Ibra defoon ba muy ñëw Mbàkke Kajoor nee na ma def ko mu wax ne ba loola àggee guddi gi njëkk a fanaan maag Cheikh Ibra Fall ci benn néeg nee na boobu maa fa amul lal sëñ daa may nettali de Cheikh Ibra amutub lal damaa egsi ma ne ko dañuy bokk tëdd ci kaw mu ne ma déedéet ngay sama magum taalibe Cheikh Ibra tontu de
ma fekk la ci ku tedd ki di tëddandoog yow ci lal du ma ko def de. nee na sëñ daam wàcca tagar ga rësal ndësan ko na ma ñu bokk tëdd nee na Cheikh Ibra Fall na ma delloo ko ci kaw ndax màndargam rafetul ma fekk la ci kaw di la wàcce delloo ko ci kaw. nee na ma jël tagar ga tegaat ko nee na ñu bokk tëdd waaye nanguutoon a tëddandoog man ci lal sëñ daama ko wax. nee na Cheikh Ibra nanguut a tëddandoog man ci kaw lal. nee na waaye ba loola amee nee na damaa xëy sëñ daamay nettali de nee na jël samay téere romb ku tedd ki di ko fat mu ne man ndax am sëñ daam loo jublu ci loolu mu ne ko xanaa fekk Ibra Fall ci àll ba def ni moom mu ne ma delloo ko ci biir daana ma àkk saa waaye yow nag jërul nga ciy soral ndax dafa am liggéey bu ma la cay liggéeyloo ba ca kanamee sëñ daam Abdourahmane Lo wax Cheikh Modou Fatma Fall ne ko liggéeyloo ba ca kanamee googee fa la ma indee fii ci ndaam jox ma doom yi ma leen dex ma Alxuraan daan na ma waaye lii ngay laaj nag xaw ma ca dara loola nee na loolu Cheikh mu sëñ Cheikh Mbaye Yaram moo ma ko wax ma toog mu ne ma sama nijaay Cheikh Modou Fatma Fall mi sësoon ci Cheikh Ibra moo ma nettali ci làmmiñam ne ma sëñ daam Abdourahmane Lo moo ma ko wax fii ci ndaam keroog bañ dencee maam Saliou ba noppi ci loola ci li nga wax ci ba mu ñëwee la Cheikh Ibra indi mooy nam la sëñ daam wax nam tase woon daara jam ñu fekkoon ñu doon jàng ca Mbàkke Kajoor nga xam ne Cheikh Ibra bi muy ñëw xam nga waxoon naa ci njàng ma ca biir jàng na Alxuraan tafsir téere dem lépp ba noppi waaye dafa mel ne ci misaal tool boo xam ne wurus ak jamaa képp a ne ci suuf nga xam boo ko exploité woon léegi commencé omal nga ñëw fekk ko fay parc tamaate mbaa mu fay ji ñam bi wala mu fay ji leneen te xamut li ne ci suuf na njariñal kese la moo gën a gaaw ci omal loolu la Cheikh Ibra teel a gis ci Serigne Touba bi muy ñëw teyit gis ne li mu wone ci Serigne Touba mooy li gën a gaaw xam nga waxoon njëkkut ko sëñ Touba wax naa la fekk na fa ñu bëri Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na Cheikh Ibra Fall moo ma ne njëkkuma kër sëñ Bamba waaye lu fa baax maa ko fa njëkki njëkkuma fa de ndax am na ñu fa fekk waaye nag lu fa baax maa ko fa njëkk te loolu mooy lim jàngale ci yoonu murit muy toppe nangoo joxe nangoo ñaq ba pare itam te amul soxla ci boppam ngir sëñ Touba doy na ko soxla bi mu egsee ci Serigne Touba sëñ Touba waxal boppam ne Ibra Fall day damaa yor sama yëf ba defe ne kenn xamu ko ndekete xam na ko ma defe ne ku ko xam na ngay def ba mos ca doo ko xam Cheikh Ibra Fall di fexe ba mos ca borom Touba nee na ma defe ne ku ko mos nag dana neex ci yow ba doo ko yéene kenn waaye nee na moom da defut loolu daf maa rettet ba ñëpp dégg ma daal di wax ne Ibra Fall mel ne xel la xelam day dajul ku dul man laaj na ko mag ñi sax mel ne xel ñu naan nii mun a mel ne xel mooy Ibra Fall mooy xel ma dajul ku dul man loolu moo waral mu xam ne ñëw na fekk Serigne Touba mbooloo nga ko wër waaye moom mi yàlla xamal teel a yeewu ci Serigne Touba ne njariñ la lu ànd toog lor te la cay jariñe mooy topp ko di ko liggéeyal ndax su fekkee ne xam-xam moom ci Serigne Touba la dëppee ndax koo xam ne ci ay fukki atama juróom-ñett yooyu ci la commencé bind téere yoo xam ne fi ne tey jamono àgg na ci lu téere yi jàngalewul amut muy ay masaalik ak yii yëpp nga xam ne ci ay fukki atam ak juróom-ñett yooyu nga commencé laq xam-xam yooyu kon su fekkee ne xam-xam rek la ñuy wax yaakaar naa ne moom yow yaa ci daj képp kon li ci des mooy la la war ci xam-xam ak la la war ci diine ak la la war ci lislaam ji nga ci sax guddi ak bëccëg nga ne ci ba dootoo tal leneen waaye nag am na koo xam ne moo la war a nekkal ca la ca des yoral la ko loolu la Cheikh Ibra ñëwoon ci Serigne Touba ñuy jënn jëmm joo xam ne kii dafa jublu di wane kii ndax ma Serigne Touba day wane Cheikh Ibra wax na Cheikh Ibra Fall mooy kan danaa ko wax ci biir waxtaan wi waaye Cheikh Ibra Fall itam daa jugoon ngir wane kan mooy Serigne Touba ndax Serigne Touba mënuñu ko woon a xam ndax mënut a wax boppam xam nga loo jur jox ma loo am tudde ma bu ma la wooyee bàyyi saw sant wuyoo sama sant dema liggéeyal waaye sëñ bi loolu kenn mënu ko wax kenn waaye Cheikh Ibra Fall moo jóg nag ngir wax ne kii kenn warut a toog ak moom ci kaw kii lees liggéey des ko war a jox kii ku ne dara war a gënal sa bopp loolu la jàngale ci biir kër Serigne Touba ndax Cheikh Ibra Fall ba mu jógee di ñëw ci Serigne Touba wax naa ne léegi fi mu jaar yëpp mais bi mu egsee ci Serigne Touba ba mu ko gisee rek la commencé cëram bàyyi ko ba mu xam ne ki mu doon seet mooy kii xam nga dégg nga ñu naan bu ko masaan a gis day lafañ Cheikh Ibra Fall wax na ne sax bu Serigne Touba yi wax du ma ko dégg doo leen dégg ñu naan sëñ Yaaram Mbay daana ko wax ne ko loo ko tedd ki wax te pourtant ñoo ngi jàkkaarloo waaye Cheikh Ibra nettali ne sëñ Touba buy wax lu yàlla sàkk day riir
daanaka doom dégg gi may dégg loolu moo waral du ma dégg ay waxam waaye yéen ñi mënta dégg loolu doom da ngeen dégg li muy wax moo tax mu daan ànd ak sëñ Yaaram Mbay karmatal wax waaju baax keroog ba mu koy jox ndigalal weeru koor ndogu sëñ Yaaram ko bind keroog ba mu naan ko Ibra Fall nee ko rafaatal naa ko kun fa yakun sëñ Yaaram ko nettali moom bi mu xasee jàkkalu sëriñ bi xamatul dara daraan def sax bu egsee day jël addiye jox sëñ Yaaram na ko ku baax ki génne nga jox ko ndax su ko xasee gis dootul talati sax boppam ba koy mën a jox dara am na bis sëñ Yaaram a nettali wax ne dañoo ñëw ci ku tedd ki nee na biñ fa jógee ba mu sëñ bi wax la muy wax ba noppi nee na ba mu jógee def na ma lu mu wax ma ne ko nee na dalaa rafaatale kun fa yakun nee na maam Cheikh dana ñokke naa kon sëñ Bamba fu mu sanc fu mu sanc kun fa yakun la ko rafaatale mu ne kon fu mu sanc am boo xam ni Baye Serigne Fall la ko nettali nee na itam daf ko ne neel Ibra Fall ne ko yàlla tey sa borom mi kenn te amul kenn ko ñaaraleel laa ko bëgg a kennaleel ba ñuy kenn nee na bi mu ku tedd ki demee ba Cheikh Ibra jóg mu wax ko daf ko naa kenn ak sa borom neex na lool di ko wax ba yëg këram kenn ak sa borom neex na lool nee na loolu lay wax bàyyi ko kër gu mag ba àgg kër Cheikh kenn ak sa borom neex na lool de loolu lépp nag ci lam jàngale ci Serigne Touba ak lam wane yoon wax loolu moo ko may lii lépp mu am ci ci bu ñëwee ba ci biir danañ ci indi ci ay lu baati ne sax loo xam ne mënees na koo nettali nag ndax am na luñ mën a wax waaye am na luñ mënta wax waaye ci liñ mën a wax ci loo xam ne Cheikh Ibra Fall daana ko def loo xam ne da ngay cay xamee ne borom ngërëma yàlla képp ko am te lim am lépp ci ngërëm mi ngi ko jaaree ci Serigne Touba Serigne Touba moo doonoon léppam bis ba ko Serigne Touba masee njëkk a wax na ko Ibra Fall tey nga maa bàyyi tey soo la neexee nga bàyyi ma te du wàññi sëb cër dara xam nga lu mu ko ca tegal yàlla na ma ci yàlla musal mu ne ko bu la neexee mu wutal la teen defal la ci sa lépp nga bañ maa gis te du wàññi sëb cër dara mu ne ko Mbàkke teen day te ku ne ci yow ndox ma du jeex kooku moo xam Serigne Touba teen day nee na ko Mbàkke te ku ne ci yow ndox ma du jeex wane gi ma la waxoon léegi na la bi mu egsee ci kër Serigne Touba moo ko moo wane Serigne bi Cheikh Ibrahima wane nan la ñuy jariñoo Serigne Touba Baye Ibrahima Thiam dafa nettali Baye Ibrahima Thiam nag boo gisee mooy sukkandiku ci ay waxam 1880 la gën a jamono 1890 la ko bàyyam jébbal maam Cheikh Ibrahima Fall ba 1930 Baye Ibrahima Thiam moo wax ne Cheikh Ibrahima moo ma ne fa njaareem Ibrahima Thiam ma ne Fall mu ne ma kiñ tungoom ak ka tungoom koy njëkk seen nee ma ne ko Fall xanaa kiñ tungoom mu naan noonu laa mel ak sëñ Bamba doom damaa topp naan manga rek far na fang waaye jublu ma woon feeñ de xam nee na jublu toog ngir wane boppam waaye nag misaal mi mooy sëñ Muntaxa xam sëñ Basiru mi sëñ bi xoolal ne ko murit yi def lan la wane gi mu wane sëñ Touba rek ñor gi ko sëñ Touba ñor képp a tax mu ñor nit ñi loolu moom ku ne xam na ne ku jàpp sëñ Touba nit ñi jàpp la Cheikh Ibra Fall nag loolu la wax keroog Baye Ibrahima Thiam damaa topp naan manga rek nee na far na fang ndekete daana waaye jubluwu ma woon feeñ de na waaye nag doom ñu ngi mel ne reeteet rek Cheikh Ibra Fall nee na reeteet bala ñuy xam la may ree seen ko mu ne fang xam nga reeteet mooy picc yooyu di ne ci kaw garab di sab saa boo ko gisee rek am na lu muy wane waaye bala ngay xam la muy wane teen ba seen ko Cheikh Ibra Fall la wax loolu nee na reeteet bala ñuy xam la may ree seen ko mu ne fang damaa topp naan manga rek far na fang man loolu mooy kon li mu doon wane sëñ Touba nag far feeñ daana ko wax ne ko Mbàkke rusloo woo ma ndax néew mën a yow ba ñëpp ne kër na këpp muy keneen ba ma ne yow la yow ba tey rek kon kay loolu ndimbalal Cheikh Ibra Fall la moo tax ku am dara war nga koo sante te bu ñu ñëwee ci li nga doon laaj léegi ci problème mu bi mu egsee ci Serigne Touba lam jàngale ba tey ñu ngi ci ak na Serigne Touba wone ne moom Ibra Fall moo mel nii ndax lii mu jàngale wala lii mu indi ci yoon wi sëñ Abdou Karim Touré loolu ci këram laa ko déggee dama faa dem di gëstu ci moom mu ne moom daana wax ne képp ku nekkoon ci kepparu Serigne Touba di ko liggéey Cheikh Ibra Fall la dafa mu royukaayam sëñ Abdou Karim Touré daana wax loolu nee na sëñ Touba moo ko ne lu ngeen fi gis Ibra Fall raw na lu ngeen fi dégg Ibra Fall raw na la ko rawal nag mooy lii ñu ñëw ci question bi nga laaj mooy lim jàngale ci Serigne Touba dafa egsi rek tàmbali moom xàll yoonu tarbiya muy yoon wi gën a gaaw nag ci am dara ci Serigne Touba daana wax ne def ak dindi fal ak folli ay araf mayewu ko loolu yow yaa ma ko gën a xam ndax da nga xamoon nga bàyyi Cheikh Ndaw daa nga gis ne daana defare te daawul jaar foofu am na feneen fu mu daan jaar ana li ko may loolu la Cheikh Ibra di indi def ak dindi fal ak folli ay araf mayewu ko ñu ne ko fal lu koy mën a liggéeyal góor yàlla koy maye
moo tax mu ñëw rek xam ne li wër sëñ Touba lépp buñ sañoon am dara ci Serigne Touba mu soppi nag liggéeyin wa nañ leen jaar nii a gën a gaaw nañ jaar ci yoon wii am dara ci Serigne Touba moo tax mu waxoon ne jàpp leen ci yoonu sëñ Bamba ndax doom ku ci jàpp mu dem ku ci jàppul mu dem daana tee ngeen cee jàpp mu mel ne yéen a koy doxal ngeen di sa sag bi la waxoon de tee ngeen cee jàpp mu mel ne yéen a koy doxal ngeen di sa sag bi waaye ku ci jàpp mu dem ku ci jàpp mu dem daal di wax ne Serigne Touba su fekkee ne bëgg gi nga wax ne mi ngi ci yow dëgg la jëlal sa lépp jox ko Cheikh Ibra Fall nee na bul desa dara nee na nag moom bu la joxee lennam képp nga gën a ko ñëpp Cheikh Ibra ko wax joxal Serigne Touba sa lépp ba mu jeex moom mu jox la lennam képp nga gën a ko ñëpp loolu ñi nga fiy gis am na ci seex yoo xam ne fi ne tey benn yónneen képp lañ mas a doxal sëñ Touba benn yónneen képp te tey ñi ngi tedd sëñ Babacar Kanji moo yoroon bàmmeelu fasu ngërëmu tey gis nga ko gis nga ay waa këram te bàmmeelu fas wala yoroon ngërëmu sëñ mi nga gis ne kon sëñ Touba daraam xeebuwut daraam suufewul Cheikh Ibra Fall rek ko xamoon xam ne sëñ Touba daana wax ne wanagu sëñ bi sax sëñ bi la maaga ma ko nettali fasu sëriñ bi sax sëriñ bi la soxnaa sëñ bi sax sëñ bi la du xeeb dara gis nga sottiti xalime yi daa nekk ci nekku tedd ki ci njëriñ ak kii yi taq daa mu sëñ bi baxañ ko teg ne bu ko masaana woon ne ko Ibra Fall laabalal néeg bi day for lépp da nga yaakaar ne da koy sànni mi ngi ci kër gi ci njëriñ comme ni ñuy def noonu bale néeg sëñ bi sànni déedéet day bale lépp yóbbu këram lépp ngi ci kër gi ci njëriñ sëñ bi ki xam sëñ Tuubaa kon daana wax ne sëñ mu rab laayee nettali ci waxtaanu mu def sadi nee na Cheikh Ibra nee na sëñ Bamba bu doon ab teena ma ne ku dul man Ibra Fall bii xamoo rabu teen bu nu mu tudd sëñ Bamba bu doon ab teena ma ne ku dul man Ibra Fall xamoo nu rabu teen bu tudd te it nag lim jàngale ci sëñ Touba ku ko fi bàyyi jëlul ngay soxla woo ci sëñ Touba dara de sëriñ Modou moom sëñ Abdou Khadir moo waxoon ne ak koo man di doon su fekkee ne amoo lenn looy reyee Cheikh Ibrahima Fall siqeegoo ab jéego jëm sëñ Touba nee na nag ak koo man di doon ci yoon wi su fekkee amoo lenn loo xam ne roye woo ko Cheikh Ibrahima Fall ab jéego moom nee na siqeegoo ko jëm ci sëñ Touba sëriñ Cheikh Mbaye Yaram nettali ma na ma sama nijaay moo ma wax na Cheikh Ibrahima nee na ko bis Cheikh Modou Faat moom nee mu ne Fall mu ne ko sëñ Bamba de topp naa ko nañ ko war a toppe ba toppee ko noo xam na ko ca dolli dara da nga cay loru waaye doo ci jëriñu kon man gis naa ne ku bëgg indi lu wuteeg la Cheikh Ibrahima indi da ngay loru waaye doo jëriñu déglul bu baax sëñ Bamba topp naa ko nañ ko war a toppee ba toppee ko noo xam na ko ca dolli dara da nga cay loru waaye doo ci jëriñu kon li Cheikh Ibrahima indi mooy toppin wi ñu war a toppee Serigne Touba ndax lu ca gën rek manqué ak taalibe te it nag taalibe googu boo ko génnee ci yoon wi mu yem ak yoon yëpp taalibe yoon wi kay na Cheikh Ibrahima jaare rek la bu dul loolu ndax sëñ Touba boo ko dafa waxoon du ma ko def moroom dama ko def nawle gis nga boo gisee lu feeñ ci mel lu jàngut xam nga xam-xam moom gis nga ne ko Cheikh Ibrahima def fi ne jéemu koo xam ci kanamu sëñ Touba parce que ne da koo jébbalaale soxlaatu ca dara karawam gii sax jox gi mu ko jox moo war a daw ko wat Cheikh Ibrahima nee na booy jébbul da ngay jébbalaale sa lépp moo tax mu joxe woon boppam joxe léppam ba sañatu ta wat karawam ma xoon na ko mag de maga ma ko nettali ah doom ba may jébbal sëñ Bamba dama ko joxaale lépp amatuma sañ-sañ ci sama bopp ndax sëñ Touba moom loolu moo waral ba boppam soxlaatu ci dara lépp mu jox ko sëñ Touba am njàngam xam-xamam léppam waxoon na ne aayow Alxuraan wane sëñ Bamba wax la li tax mu jóg te loolu leer na parce que xasida yi Alxuraan la te chaque jour nga gis di sëñ Touba wax ci njariñ ci xasida aayow wane sëñ Bamba wax na li tax mu jóg waaye Ibrahima Thiam waaye Ibrahima la ko nettali de mu ne ko Fall mu ne ko aaye wu ne jëf naa la tax mu jóg Cheikh Ibrahima dafa jëf Alxuraan ndax mag am na ku ma wax ci mag ñi na ma fekk na kenn ci njabootam muy firi Alxuraan kenn ci ay waa këram Cheikh Ibrahima tiim ko na ko ay araf du war kenn Alxuraan wax la joo xam ne jëf lay tegtale wane nit ñi jëf ci xam nga li ñu doon wax léegi ci biti Alxuraan wax la ju tegtale jëf Cheikh Ibrahima jëf Alxuraan Cheikh Ibra Fall nee naa la soo déggee kàddoom dëppoo wuta Alxuraan waxu ko Cheikh Ibra lu mu wax Alxuraan la lu mu jëf Alxuraan la li mu wane lépp Alxuraan la parce que kaay leen topp Serigne Touba bu leen ko sonal ci dara bu leen yëkkati seen kàddoom muy sut kàddoom nekk Serigne bi du nekk ñëpp ku mu woo bu noppee ci yow na nga dem
sëñ bi loolu la Alxuraan jàngale loolu nag la sëñ Cheikh Ibra Fall dafa ñëw ne nit boo ko yorelee bor mu faatu koy fay bor ba ñu ne xanaa ko topp maanaam ndonoom ko donn mun a jullit ñëpp amal nañ borom topp yonent bi te sëñ Bamba ko donn Cheikh Ibra moo njëkk a wax ne sëñ Bamba mooy ndonal yonent bi kon ku ameloon borom topp yonent bi kay fay